asalaamaaleykum mbokk yi teel a dibéer ñaar fukki fan ak juróom-ñett ci Shaabaan muy weeru baraxlu di juróom-ñetteelu weer ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom ci gàddaay yonente bi salallaahu alayhi wa sallam dëpp fukki fan ci weeru mars ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñeent ñaar fukki fan ak juróom-ñett bokkul ci lim yi fàtte lim bu rafet la kon tey ji dibéer ji rafet na li ci tirati rek wattandiku moom dibéer mooy ku ca watu wala ku ca tàggoo ñaar fukki fan ak juróom-ñett ci weer wu nekk deesu ca yeggale ab sëy deesu ca tukki ñaanu bis bi yow yàlla mi aji dund ji te aji des ji maa ngi sàkku xeetal ci sa yërmande yaa xayu yaa qayuumu bi raxmatika astaxiisu yaa xayu yaa qayuumu bi raxmatika astaxiisu xadiisu bis bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku sunu boroom namm ci moom aw yiw dina ko dégguloo diine xadiis bi dëppoo nañu ci qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam man yuridullahu bihi xayran yufaqihu fi diin muttafaqun alayhi. waxtu julli yi suba waxtoon dana tàbbi 6h03 juróom benn waxtu yu tegal ñetti simili tisbaar 13h44 benn waxtu bu tegal ñeent fukki simili ak ñeent takkusaan 16h44 ñeenti waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak ñeent timis 19h18 juróom-ñaari waxtu yu tegal fukki simili ak juróom-ñett gee 20h29 juróom-ñetti waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak juróom-ñeent. loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne wàññil benn simili soo ko féetee soowu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne yokkal benn simili soo ko féetee Saalum wala Gànnaar téeméeri kilomètre ju ne yokkal benn simili jant bi dana fenk 7h18 juróom-ñaari waxtu yu tegal fukki simili ak juróom-ñett di so 19h14 juróom-ñaari waxtu yu tegal fukki simili ak ñeent yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen amin